ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit yi mbokk yin bokkal yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu bind ñuy ay mbindeef yu mu bind ci kattanam ak dogalam ak coobareem. mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala mi ñu bind nduree la ñoog sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam. yonente bi alayhi salaatu wassalaam ni sun jëmm yi mel ci ay xarkanam ak i cër noonu la jëmmam ja meloon waaye moo ñu ko gën a matle. alayhi salaatu wassalaam jooju ñu nduróol rek teraanga la ndax amul beneen mbindeef gu nduróog yonent bi te ñëpp sàkk woon nañ ko waaye ñun rek la yàlla terale nduróole ñoo ki ko gënal ci li mu bind mooy alayhi salaatu wassalaam. teraanga googu yàlla defal ñu nag xanaa yeyut ñu sant ko aha kay, xanaa yeyut ñu bàkk ko aha kay, xanaa yeyut ñu gërëm ko aha kay. waaye mbokk yi benn mbindeef rek la yàlla bind bu ruuxam génnee ñu sangaat ko sang ko ay yére gas ba mu rafet ñu tëral ko tëraay wu rafet ñaanal ko rob ko wan ko ginnaaw muy doomu aadama. keneen ku dul doomu aadama da nan ko sànni ca àll ba nan ko sànni ca poubelle ba. ana lan defal yàlla ba tax mu teral ñu bi nuy dund buñ faatoo mu wormaal ñu. dara mayuñu lool lu dul nduróog gi nduróog sallallahu alayhi wa sallam. amul lu ñu ko may lu dul nduróog gi nduróog sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñu nduróowut ak moom moolin nduróowuñu ak moom mbindin kenn lañ ci dul def nit ñuy def. yal na yàlla fayal ñu ko, yal na yàlla fayal ñu ko. mbokk yi kenn du Mustafa alayhi salaatu wassalaam. xarisun aleykum bil muminin raufur rahim. kooku moo daan teg ab niiw ni képp comme ameel bor ñëwal laaj ma ko maa ngi koy jullee waaye comme ameel bor rek maa koy fay. yal na yàlla saxal ñu ci bëgg ko ba faatu ci tam nangul ñu bëgg ka. ñu ngi julli ci moom alayhi salaatu wassalaam di bàkk saxaabaam yam àndaloon yi toj dëkk yi ba duggal fa lislaam ba ñun jot ci tey jii ñun kon li leen amal mooy rabbana axfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman. loolu rek lañ leen amal mooy ñaanal leen bàkk leen kañ leen waaye amuñu droit kenn ci ñoom ñu koy mokke baa ñuy làmb lenn ci moom lu dul bàkk ak sant. mbokk yi gannaaw bu amee looloo nag muy am yonent bi alayhi salaatu wassalaam am saxaaba yu tol noona yonent bi maandu lool maandu ba am sëtam bu maandu sët bu maandu ba yegg ci sët yonent bi muy Omar ibn Abdul Aziz maandu na ba yegg ci bis bi mu faatoo ay sàmm xam le ni Omar ibn Abdul Aziz wàcc na liggéey. mooy bis bi mu wàcc liggéey sàmm yi doon sàmm ci àll yi dañoo gis jur yi wex yi doon laalante jur yëpp dañoo mujj tàpponte ñëpp ni tekk benn jur lekkatut. benn sàmm bi ni ko am na lu xew ca dëkk bu mag ba. kon moom maandu teem nga sax wàllaale na ko jur gi ci àll gi waaye tiitaangeeg demam ga jur gi àdduna tiit na ci dem gi ba jur yi newoon ci àll gi sax tiit nañ ci demam gi ba ñi mu wutanoo lekk. ci maandu teg doomu aadama maandu teg nit ku maandu jiite maandu ba yegg ci rabi àll yi nekk ci àll bi doon laalante daan lekkante sax ñu ngi mën a muñ lente di fo. kenn du yonent bi alayhi salaatu salaam dem ba am sët bu mel noonu kon moom nag an amu. mbokk yi ak maandu réew mi ñu nekk di Sénégal mbokk yi yal na yàlla defal ñu sutura ak tawfiq. ñu ngi dund ay crise yu metti ci biir réew mi waaye
di ko jànkuwanteeg tamit bitim réew. bokk na ci crise yi nii dund njëg yu seer tan mënoon a yomb njëg yu seer te mënoon a yomb mooy li ngay jënd lépp borom bi teral na la suuf soo ko mën a bàyyee. li ngay jënd lépp borom bi teral na la ndox moo ko mën a roosee. li ngay jënd lépp borom bi may na la courant énergie boo xamante ni ci jant bi lay jóge boo mënoon a niitoo leeroo ci ba pare lii lépp nga am ko ba pare mënoo koo jariñu. mbokk yi benn crise ngoog muy lu war na yomb ci sa loxo far lépp seer far lépp met kan moo la ko teg du sa borom de mën naa nekk nattu yi bàkkaar yu la yàlla nattoo ay njiit yu waroon a yërëm te wayefal far ñuy diisal di xoqutal loolu bàkkaar dana ko waral yàlla di ñu ko fóote yàlla nay loola ba bu loola weesoo rek fekk set nañ ciy bàkkaar. mbokk yi bokk na ci crise yi ñuy dund kenoy réew mi ñi ni yaakaar ne ëllëg ñi Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoumi doon wax ni bu Sénégal di jooy ba yëkkat jeunesse am lay jooy waxambaaneem lay jooy yaa Sénégalu bakayti kulla bukain li tawaqqul subbaani fil ba'saayi. Sénégal ngi jooy ba yëkkat ndax ay ndawam la ñuy jël di jaay ay ndawam la ñuy jël di jaay di jariñoo. tey nag ana lan moo xew ci ay ndawam Sénégal tey bu dee jooy ay ndawam ñooy gàddaay réew mi ngir mënatuñ fee dund xajootuñ fi. mbokk yi dem ba teg dinaa yegg wala fu ma yem baax na te dinaa yegg wala fu ma yem baax na jural nañu ay junni doomi aadama yu nu ñàkk ci ndaw yu des ci ndox mi. te mel na ni ñi sabab cause bi dëgg ci ñim bàyyi ko ñoom day mel ni yëguñu ni am na bakkan yu rot ka annahum laa yaalamuun ka annahum laa yasuruun seen yaram sax yëgul ne ay bakkan a ngi wadd. doo gis benn plateau buñ ubbi woo ca ñenn ca responsable ya ñu toog pour traiter loola wutal ko solution ba mel ni ñoom dañ leen ko war a taxaw laaj leen ko yowmal qiyaam. aha kay bakkan bu wadd ci ndox mi ñan dénkoon réew mi ci jamono jooju danañ leen audit. amul kenn koo xamante ni yàlla dogal na nga yor ci réew mi benn mandat ci bakkan yii te doo taxaw ci amaam Allah doo taxaw ci kanamu yàlla te du la ko laaj. kii laaj borom gétti gi ay juróom kii laaj borom gétti gi xar yim yoroon ndax maanu na ci ndax dana bàyyi njaboot gi. kii laaj borom gétti gi xar yim yoroon ndax maanu na ci ba xar yi doon bëkkante ngir jaay doole dana jox xar mi amutoon béjjén ay béjjén mu fayu. dama ne kuy fayantooy xar ndax da nga bàyyi doomu aadama wa yaqahu lxisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma tasawudu siqaar. mbokki jullit yi ku yaakaar ne responsabilité yi la dénk ci àdduna la yem déedéet. jullit daraam yemul àdduna fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. nit ki lépp lum jëf ci diiran bi mu yoree ay responsabilité na yëg ni lum tuuti des na ko audit ci kanamu yàlla. mbokk yi bokk na ci réew mii ñu ne beneen jàngoro ju metti ju ko dal te Cheikh Umar Fuuti radiyallahu anhu nee na réew mu tàkk ñaara koy taal boroom xam-xam yu dëng nëbb lanu jàng bañ koo attewoo bañ koo wax pénc mi ak nguur yu dëng di noggatu njaboot gi boroom xam-xam yi fal leen. maa afsada diina siwal muluuki wa ulama as-suu'i bil ufuuki. adduna du yàqu lu dul ñaara koy yàq nguur guy noggatu boroom xam-xam di ko far ñaar rek nguur guy noggatu boroom xam-xam di ko far. fu adduna yàqoo ñaar ñoo ko yàq. mbokk yi bokk na ci la bindkat bu mag doon wax
nee na gaa yi dañuy dem, homme d'état yi dañuy dem, institution yi nag fi lay des. inna rijala yamurruuna wal muassasaatu sa tabqa. homme d'état yi dañuy dem waaye institution yi fi lay des, jaloore yi tamit fi lay des. li gën a yées ci àdduna mooy néew bu faatu xel dalu ci. allahu akbar, allahu akbar. fii dégg naa fi ku faatu, li ëpp ci sénégalais yi la ngay dégg lañ cay wax musiba la. cey bu dajege yàlla ki dossier yam yóbbaale yépp. alaysa allahu bi ahkamil hakimin. signature bu tëj gor, signature bu tëj gor ba nga fanaani bàmmeel, la nga ko tëje woon sa signature boobu tëj ko, boo fanaanee bàmmeel xam nga ni tëju nga tey. la nga tëje woon gor ya ba xam jar na ko, la nga tëje woon gor ya ndax dëgg la, ay boo duggee bàmmeel nga tëdd ci biir bàmmeel bàyyi téeméeri gor yuy fanaan ci biir kaso, seeni njaboot di wayaan ci mbedd bala ñoo lekk, te yaa tëj ka leen daan jox lu nu lekk. nga fanaan ci bàmmeel yaakaar da nga tëdd tëddaay bu neex. du mën a nekk, du mën a nekk. inna allaha la yaslimu misqaala darra. yàlla lu toll ni zarra du ko tooñ doomu aadama, waaye diggante ni ndëkk moroomam du ko ko bàll. benn téere boo xamante ni day jàngale, bindkat bu mag bind ko, mooy ku daan sang ay néew, moo ko bind. waaye la tax mu bind ko mooy expérience bi mu am ci néew yi mu daan sang. nee na dafa seetlu am na néew yoo xam ne bu leen dee sang dañuy ñuul kokk ba mel ni këriñ, te nag danañ ko bomboog saabu ba sonn, waaye ñuul ga day gën a ñuul di jàll. ñu dem ba ñuulaay sax dañuy bomb lu ñuul di wàcc. bi mu ci gëstoo neen li ci ëpp ay àttekat lañu. allahu akbar, allahu akbar. wuutu yàlla ci wuutu yàlla ci mbiram yombut. yàlla dafa wax yonent yàlla Daawud, ab yonenti nga maa la yónni, waaye nag maa ngi lay jox mbirum àtte nga nekk juge buy àtte, waaye maa ngi lay teel a xamal ni sa benn tànk ngi àjjana, sa benn tànk ngi sawara, donte ab yonenti nga nag. ab yonenti la ñuy waxal, yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard faxkum bayna annaasi bil xaq wala tattabihi l hawa. na nga àtte ci dëgg te bañ a topp lu neex gaa yi. wala tattabihil hawa, bul àtte mukk ni nii la arrangé gaa yi, waaye àtteel ni nii la arrangé borom bi, te ki am dëgg nii la ko arrangé. ndax kat foo fi toppee lu arrangé gaa yi fa yudillaka an sabilillah, dara la sànq te bu la sànkee ba nga dajeeg man ma duma la. dara la sànq de. inna alladina yadilluuna an sabilillah lahum adabun shadid. mbooleem ñi ab atte tax ak jeng ba tax attewul dëgg, yàlla neen bu ñëwee ma duma leen. lu tax ma leen di duma? bima nasu yawmal xisaab. danoo fàtte woon bi ñuy atte ni dinaa leen attewaat, danoo fàtte ni lu nu atte dinañ ko attewaat. mbokki jullit yi, mbokk yin bokkal yàlla, gaa yi dañuy dem te kenn du leen gunge. yàlla nee na képp ku may wuy si say militant duñ dugg ak yow ci bàmmeel. force de l'ordre yi la doon gardeel kenn ci ñoom duñ fanaana yow ci bàmmeel. ñéppay ñëw nag fama lahu min quwwatin wala nasir. fama lahu min quwwa, benn force boo amoon di ko appliquer foofu amut, wala nasirin benn militant bu lay gunge ak di la xaar amut. yow rek yaa war a tëdd fanaan. institution yi di continuer, yow moom sa photo day randu, photo keneen ay taxaw, nga war a fanaan ci loo xamante ni mooy li nga doon dunde ci leen lay àtte. kañ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëddoon? kañ la aadama tëddoon? ba léegi ñu nga tëdd di xaar ñu wël buftu bi gaa yi jug, waaye ñi tëdd ci xale sawara kañ la ñuy jug? ñu tëdd ci ay xale sawara kañ la ñuy jug?
mbokk yi nan bàyyiwaat xel ni ab àtte woyofut, ab àtte yombut. yàqu gor, tëj gor ci lu dul dëgg loolu woyofut, waaye tamit ñu àtte la xañ la dëgg te amoo dëgg tamit nga dafay pexe ba jëlaat dëgg, kooko tamit musiba la. joxe dëgg ci lu dul dëgg musiba la, waaye jaay doole nit ki ba jëlaat dëggam musiba la. lum ci mën a doon rek ëllëg borom bi subhanahu wa taala dana ko àttewaat. yonent bi gën ñépp te dégg nga keroog bi ni ñaan ci moom intervention lan la wax? àtte bi bu doon Fatima di sama doom ma bëgg ko lool dese ko moom rek ci kaw suuf, bu doon Fatima la àtte bi dal ci kaw ma dagg loxoom. law anna Fatima waymullah, maa ngi leen di waatal ci yàlla, law anna Fatima la sariqat la qataxtu yadaha. bu fekkoon ni sàcc gi Fatima ko def ma dagg loxoom alayhi salaatu wassalaam. kon mbokk yi ñu ngi waxaat ni kon gaaye dañuy dem waaye institution yi day des. ar rijaalu yamurruun wal muassasaatu sa tabqa. gaa yi moom dañ leen di robi. waxoon naa ko ci Tanor Dieng bi mu wàccee liggéey ma ne ba muy dem di faju ji ci avion la yéeg ñu teg ko ci photo yi mu toog, waaye bi muy ñëw ci porte bagage bi lañ ko dugal ak ko kees. ndax ñun ñoom dañ dul bàyyiloo xel ñun ñëpp. oto bi nga gënoon a fonk gënoon ko bëgg daan ko war di doxi yitte, keroog bi nga wàccee liggéey ci maal bi lañ lay dugal. te yaa moom oto bi te yaa ngi ci maal bi. chauffeur bi la yoroon, même oto bi chauffeur bi la yoroon moo lay dawalaat te yaa ngi ci maal bi. chauffeur bi war laa yóbbu ci suuf ànd ak gaa yi ñu rob la wàññeeku doonte xalif général ga. yàgg dañuy fanaani. kon néeg booba ñuy fanaani ndax duñ ko wàcc defar ka bam nooy ci jëf yu rafet. kon ñoo ngi wax ni ab àtte ku ca jéng ku ne la koy xaar fii yombut, la koy xaar fële woyefut. bari na ku tëdd yenn tawat yi mbugal mu commencé te àggagut la. bari na yenn tawat yi ak setal jaam bi la, waaye bari na yenn tawat yi mbugal mu tàmbali la. am na tawat goo xam ne nag day setal jaam bi fóot ko ba mu set ngir teraanga ga muy fekki ëllëg, waaye am na tawat yoo xam ne am mbugal lay doon ci jaam bi bala moo dajeek boroomam, te bu demee la muy fekk mooy gën a piir. wala nusiigannahu min al adaabil adna duuna al adaabil akbar. mbugal yi danoo ëppalante. kon ñu ngi wax ni ñi yàlla dénk ay àtte nan maandu ci askan wi, maandu ci big yi, xam ni ñaar yii big ak xalima. big tëj na gor yu bari, xalima dofloo na ba gor yu bari. big tëj na gor yu bari, dàqlu na ci société gor yu bari moom big, waaye xalima nag dofloo na gor yu bari, tas na sëy yu bari. ñoom ñépp la ñuy taxawaat ci kanamu yàlla ñu àtte leen. waxtu ne ma wax ko, gannaaw ñun imaama gii ñuy jiite la yàlla audit ëllëg ñun ci kanamam lu mës a jiite. njiital réew safut a wax, chef de quartier safut a wax, ab maire safut a wax, gouverneur safut a wax. ñéppay taxaw ci kanamu yàlla li la dénkoon diina bi nga ko yore. délégué de quartier nga commencé fa di yéeg ba àgg palais de la république, ñéppay taxaw yàlla laaj leen diina bi ñu yoree lii ndax yor gi tegu na ci yoon wala ci yaama neex lañ ko doon doxe. dama ne koy atte gétt, atte doomu aadama waxaa siir ko wa yaqahul qisaasu bayna jamma wa bayna qarnaa li adlin samma. sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, sëriñ bi bind ko ciy bayit. yonent bi nee na xar bi amul béjjën dañuy nangu béjjëni kee sampal ko kii mu fayu. lum ko mës a mbëkk ci àdduna dana ko fayu. bu noppee ñu dog leen a tasaare ngir wane ak maandu bala moo jublu ci doomu aadama yi ni seen gétt yaa ngi nii may àtte, kon yéen xaar leen ma ñëw.
طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا رشد وتوفيق يا الله ودمرا كل أعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله كو سام مو ام سام يالا nga ñu sam ko samp kenn du ko sempi yàlla nga ñu samp koo yëkkati dootul suufee yàlla nga ñu yëkkati koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo leeral dootul lëndëm yàlla nga ñu leeral koo leeral dootul lëndëm yàlla nga ñu leeral koo teral muy terale yàlla nga ñu teral yàlla nga ñu wan yonent bi ay yoonu yoon yàlla nga ñu wan yonent bi ay yoonu yoon yàlla nga ñu wan yonent bi ay yoonu yoon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim